dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Keita Diao Baldé gannaaw bi nga xamee ne mu ngi wéy di amee jafe-jafe ak football club boobule di AS Monaco kayiti xibaar yaa ngi xam ne ñeenti club jamono yi taxaw nañu tem ngir mën a am kii di international sénégalais bi le gannaaw bi nga xamee ne ñu ngi doon fësal ci kayiti xibaar yi di xam ne Valence ak Milan AC ñu ngi doon bëgg a signé ki nga xamante ne moo di sénégalais bi le waaye kayiti xibaar yi indi nañu ñeenti club yi nga xamante ne kii di Keita Diao Baldé mën na mu jeeji foofule bokk na ci Olympique de Marseille nekk foofu la ca France ki nga xamante ne moo di André Villas-Boas bëgg na yóbbu ki nga xamante ne moo di Diao Baldé wala Keita Diao Baldé ci football club boobule Fiorentina nekk foofu la ci Italie di football club bi nga xamante ne kii di Franck Ribéry foofu la nekk ci jamono yële ak Sampdoria ak Cagliari jamono yi ñeenti club yi yëpp taxaw nañu temm ngir mën a am international sénégalais bi di Keita Diao Baldé nga xamante ni jamono yi yëpp mu ngi wéy di am jafe-jafe ak football club boobule di AS Monaco kon Keita Diao Baldé mën na delluwaat foofu la ci Italie ci football club bi nga xamante ne moo di Fiorentina Sampdoria wala boo Cagliari bu ñu sukkandiku ci kayiti xibaar yi. ba tey dañuy woy ci transfert yi ki nga xamante ne moo di Mohamed Nabi Sarr nekk défenseur sénégalais bi nga xamante ni wala défenseur franco sénégalais bi nga xamante ne mu ngi doon évoluer ci football club bii di Charlton wala boog Charlton nekk foofu la ci championship bu Angleterre kii di xibaar yaa ngi xam ne génn na football club boobule di Charlton Athletic léegi engagé na ak football club bi nga xamante ni moo di Huddersfield nekk ci championship bu Angleterre moom Mohamed Nabi Sarr toll ci ñaar fukki at ak juróom-ñaar jaar ci football club bi mel ni Olympique de Marseille Olympique Lyonnais ak Sporting Portugal moom défenseur gauche bi le signé na ak football club bi nga xamante ni moo di Huddersfield ci contrat bu toll ci ñaari at ci Angleterre googu la ñuy des ak English Premier League bi nga xamante ni door na mu di saison 2020-2021 Liverpool ak Sadio Mané ñoom dañoo gagné seen match bu njëkk bi nga xamante ne ñu ngi doon daje ak ñii di waa Leeds United nekk équipe bi nga xamante ni ki ren ji la ñu monté ci première division bi Leeds United bu ñu fàttale ko moo gagné li nga xamante ne moo di championship bi ni ki saison 2020 bi lee waaye nag tey ji mu nekkoon jongante gu métti gi nga xamante ne doxoon na ci diggante ñaari club yi Liverpool moo gagné Leeds United ñeent bal ci ñett bu ngeen fàttale ko Leeds United mooy ancien club bu ki nga xamante ne moo di El Hadji Ousseynou Diouf Sadio Mané nag joué na ci jongante googule waaye nag sontu dugal benn bal Mohamed Salah moo dugal ñetti bal ci yooyu la jongante ñaari penalty ak ki nga xamante ne moo di Van Dijk moo dugal benn bal kon jongante googule mu ngi jeexee ñeent bal boog ci ñett mu nekkoon match bu métti bi nga xamante ne doxoon na ci diggante Liverpool ak ñi di waa Leeds United Cheikhou Kouyaté nag ak Crystal Palace ñoom joué nañ ñoom itam gagné seen match bu njëkk gannaaw bi nga xamee ne ñu ngi doon daje ak Southampton nag Cheikhou Kouyaté ak Crystal Palace ñoo gagné jongante googule benn bal ci dara moom capitaine Lions yi di Kouyaté joué na match bi yépp gannaaw bi nga xamee ne sax dañu ko tegoon ca défense bi ni ki tey jile buñ jógee Angleterre googu la ci Espagne la ñuy dem ñoom itam door nañu li nga xamante ne moo di Liga espagnole saison 2020-2021 Pape Kouli Diop ak Eibar génnoon nañu tey doon joué seen match bu njëkk seen diggante ak Celta Vigo waaye dañoo mujjee témboo kenn dugalul sa morom dara 0-0 la jongante googu jeexee ki nga xamante ne moo di Pape Kouli Diop nag joué na match boobule waaye dafa am li nga xamante ne moo di carton rouge ci fin wu match bi ki nga xamante ni moo di Moussa Wagué ak FC Barcelone ñoom seen match bi dañ ko ajandi dañ ko postpone maanaam ba jëmi jamono waaye nag joué nañu tey li nga xamante ne moo di match préparation bi nga xamante ne amoon na seen diggante ak football club bi ñuy wax Gymnastique waaye nag FC Barcelone ñoo dóor ñi nga xamante ne ñoo di football club boobule ñetti bal ci dara ki nga xamante ni moo di Moussa Wagué nag moom soo nañu koo gis ci jongante yooyu le muy wane ne rek moom international sénégalais bi le mu ngi wéy di ami jafe-jafe ak football club boobule di FC Barcelone match amical képp lañu amoon waaye ki nga xamante ne moo di Moussa Wagué gisuñu ko ci jongante yooyu le Barça nag moo gagné match boobule ñetti bal ci benn